mooy maye dara ci kër Sëriñ Tuubaa liggéey ñaata xidmati hadiyatan lahu wa attaqi min ilayhi wasnaw hamidtu rabbi alladi waffaqani wa xidmatan lil Mustafa razaqani zahadani xidmatuhu mardiya bi xidmatin muluki li hadiya Sëriñ Tuubaa nee na saam liggéey yëpp def naa ko muy hadiya ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci biir liggéey boobu ak barke liggéey bi ci laa yegg ci yàlla man ci amal Bamba Xaadimu Rasuul surtout yow li yow ma بروحي وولدي وولدي ووالدي يتصل بالعالم صور الجنة صور علم هذه أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فنلقي نجم لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم وجه ما يدرى شكو كم تلشي الله سمعت بعد كثير كم لقي نجم ويهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت الكريم أنا القديم دار القديم فيك ثنائي كنت ابتداعا يوتي فلاحا يفك باعا مع العنايب فالسكين كثير رسول الله يمكن أن يتجلس لكي مونك ما نمشي رأي فالخم فتح موحني لما يدار تكير تيامور بابا ما ينقل لكي ركي والمقدرة بقوم سرين من يسك بقي لولا لسرين بلا خم فتح موحني بنعمة مرادي بمراد الله وبمسرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ونجد بك يالله وما يفوت شيء من الله لب يالله بين سنتوا بين الله لب رسول الله بك سنتوا بين الله لب رسول الله وان كنا ورسول وان كنا الله ولا يلقي نتخلص سرين كنا نقول لك سنتوا بين kon ci biir bas nañ bas ci biir liggéey bi ñu liggéey ci lañ tubaab keneen xamal ñu kon nag liggéey baa ngi doon ay fan yi nañ ci nekk rek ba keroog liggéey gi ci sëriñ bi ñu ngi jaajëfal bu baax sëriñ Cheikh Bintou Fall moom sëriñ Mourou Ablaye Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar yëpp la ne fi mbooloo moo xam ni mooy waa Ndar Fall TV ñu ñëw fi nag di saytu liggéey ndax liggéey mën a toll ñu di ko liggéey fii ci Ndakaaru mu am ñaari weer ak itam képp kuy bàyyi Fall te Cheikh Fall mbégam gi sa mbég war nga day ñëw baa nga yemle fii baa nga yónni fi ay ndaw kon waa Ndar Fall TV yi ñëw ci ndigalu sëriñ Cheikh Bintou Fall moom sëriñ Mourou Ablaye Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen di wax ne wax góor nii rek la waaw donc ci soxla bokk yàlla sama borom defal leen ci ndam barke bi sëriñ Fall te liggéey man Cheikh Ba jaa ngeen jëf ci Baye Fall wala góor jaa ngeen jëf ay murid ay Baye Fall ñu ngi jaajëfal mboolem Baye Fall di jaajëfal mboolem Baye Fall sëriñ Xaadim le grand entrepreneur le grand chef de santé borom xam-xam bu bëri nga wóor yàlla na ci bëri man ñu wala ngor Baye Fall waaw comme ndox mu sedd ba glace da koy indi ndox mu sedd ak kawe ak glace ak abdi li ci am baax. salaamaaleykum mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ñu ngi leen di siyaar bu baax tey waa Ndar Fall TV ñoo teewoon fii ci Colobane muy liggéey bi nga xam ni sëñ Cheikh Ndigal Fall moo koy liggéey fii muy kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ñu taxaw ak entrepreneur bi sëñ Khadim Sarr ñu fas yéene ko jébbal kàddu bi mu leeral ñu tuuti ci ni liggéey bi du doxeek lu ci mel nga xam ni dinañ mën a xam fu liggéey bi toll ak nan lañ ko fas yéene liggéeyee ngir gën koo mën a yaatal bu baax bu soobee yàlla. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim naa ba nu sant yàlla julli ci Yonent bi sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall sant sëñ Cheikh Ndigal sant sëñ Cheikh Fall Baye Góor liggéey bi nag ci boppam sëriñ Cheikh moom lañu ko sas ñun ay taalibe ñu mu woo nu fi jox nu liggéey bi nu fas yéene koo liggéey bi nag tàmbali nañu ko tàmbali gi nag moo doon yeesalaat kër gi waaye ci biir yeesalaat gi sëriñ Ndiagne dafa ñëwaat am yeneen i mébét yu mu fi def yu mu yokk muy lu demee ni néegam bi lu demee ni mbaar mi
ñaari mbaar ak néeg ak ay salle de bain yu ñu yokkaat li nga xam ne mooy dalu kaw gi da doon senn moom duñ ko mujj toj démolir ko ngir war koo xataat ci loolu moom ci la ñu toll fi mu toll nii moolu li nga xam ne mooy élément yëpp ministère yi ñu ngi commencé ko fay li nga xam ne lii mooy transformation yi mu yokk yi ñu ngi ci ngir mën a dabi li nga xam ne mooy dalu kaw ndax yokk ci suuf lay tàmbalee mën a egg ci kaw te comme que R+1 la mënoo liggéey ay yokk te defaloo ay keno ci suuf moo tax dañoo defaraat yeneen i keno yoo xam ne yii moom la ñuy buddi mu fekk dalu premier bi mu buddiwaat ko mu fekkaat dalu deuxième bi yooyu ci la ñu nekk ba yàlla def na ñaari niveau tali yi nga xam ne mooy yokk yooyu pare na beneen niveau bi moo des kooku mbaar la mais kooku moom amul jafe-jafe mais yi nga xam ne mënut a ñàkk bañ a ànd ak dal bi yooyu moom ci la ñu nekk ba yàlla defal ñu ci sutura daal ba xam naa ne fii ak suba ginnaaw suba jomb sénage yi dina war a egg léegi nag ministres yi ñoom ñu ngi coffré éléments yi pare na incha allah fii ak fan nu xadd dal bi bule ko kii ma dendal mooy Cheikh Ndiaye Guédé moom yàgg nañu sama adjoint la maanaam moom bu ma xëyee damay coordonné ak moom bu ma coordonné ak moom wax ko li muy def moom mooy jëwriñu maçon yi fi nekk yëpp bu ko defee moom mooy wattu maçon yi kii man damay def rek lu dul superviser rek coordonné surtout ferrailleurs yi tamit ku ci nekk rek am nga jëwriñ joo xam ne man dama lay wax li ma bëgg rek daal dem sama yoon kooku moom mooy wattu ñooña liggéey loo leen jëf loo leen loolu mooy li nga xam ne mooy sablu moom mooy Cheikh Ndiaye Guédé ku jàmbaar la sama rakk la ku baax la ku amul taalibe la wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf. kon xanaa sëñ Cheikh Ndiaye Guédé bu fekkee ne am nga ay kàddu yoo ci sànni rek ñu daal di la jébal kàddu yi nga sànni ci fii liñ la dénk ci liggéey bi nga wax ñu fu mu toll moom it ngir ñu gën koo mën a yaatal. waaw noo ngi leen di nuyu baax a baax di leen siyaare waaye comme nun murit nun Baye Fall leen baaxoo rek boo jëwriñ ji xisee wax daanaka rek dañuy xaw a daal di woyofal suñu mbir waaw foofu daal laaj bi man may wax moom wax dëgg yàlla waaw baax na jërëjëf waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di leen jaajëfal di wax ci kàddu Serigne Mbacke Fall Ngunda moom maam Ngunda Fall moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall muy jëwriñu liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Ndigal ci moom loxoom la ko teg muy jëwriñ ju mat sëkk jëwriñ boobaak léegi lu fi mën a dikk rek ci ndigal yi ñuy joxe wala lu ñu war a jëfandikoo ak liggéey bi ni muy doxee ak soññu taalibe yi Serigne Mbacke Fall Ngunda moo jiite loola kon ñu ngi wax ci kàddoom ak ndigalam nee na mu ngi sant mboolem taalibe yi waaye di gërëm magam ñu baax ji di Serigne Cheikh Ndigal Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Baye bi góor mi nga xam ne wóolu ko ak yaakaar ko ak doyloo ko moo waral mu jël liggéey bu toll nii teg ci loxoom ne ko yaay jëwriñ ji ak Serigne Cheikh Mbacke Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye bi góor kon sëñ Mbacke Fall Ngunda nee na ci turu sëñ Cheikh Ndigal mu ngi nuyu bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall ibnu Serigne Modou Ablaye Fall ibnu Serigne Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall kon nee na mu ngi koy jaajëfal bu baax ndax jëf ju mel ni su amee xalaatu Serigne Cheikh Bintou xalaatam bu rafet ak bëggam ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak dogom ak bëgg sëñ Cheikh Ndigal kon Serigne Cheikh Mbacke Fall Ngunda nee na mu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal di ko ñaanal fan bu gudd ak liggéey bu sotti fa waajuram ba tege woon muy sëñ Modou Ablaye yàlla na sunu borom may ko mu mottali moom mii ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall kon nee na mu ngi ciy woon ak liggéey bii ak njaboot gépp njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gépp sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di ñaan sunu borom ngeen yegale ak jàmm ci barke maam Cheikh Ibra di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bii ngeen xam ne ñëw ngeen bëgg ko won adduna kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ñett réerul boromam de fi lu waa jëmee ko moom yoon wi yoonu jëf del la fi lu waa jëmee ko moom bilaay tey boo lëggee lu waa jëfu doo ko fa fekk njàmbaar yaa gën a feeñ waa njàmbaar ci law lay feeñ kon nañu jëf ci biir ndaw ndax doole dafay jeex koo fi dégg nu koy jool ci jëf la rawe góor kon gaay ay ca murit kon Baay Faal laa bi jëf sàcc na
ko yor doomi sëñ Modou Moustapha Dia doon nañ ci moom xar baax dellu xaruwaat ba baax mu ñaari baax mu tabax fi kër gi ngir lislaam te ba nga ko fi am ab sëriñ bëriwul kër Ndakaaru bu defoo këru wàccuwaay def ko këru ndimbal bari na ko mokkal alxuraan sab dund fii la daan bàyyi ko dina fekk fa ngay jànge bari na ku tukki jàngi tubaab ba mën a yor Sénégal loolu la lijjanti ba nga génn Sénégal jàngi sëñ Cheikh Mbacké ko def bari na ko daan am dépasse te ñàkk ko fii la joxe dépasse fukki weer ak ñaar kon bu ko sëñ Mbacké soxna loolu doon ne ci moom dund ci dëgg faj aajo yi bindee fii ba ñëpp xam ni fajkat aajo la mu dem jox kër gi sëñ Moustapha woo sëñ Cheikh ndigal doomi sëñ Cheikh Fall Baye góor ni ko damaa bëgg nga yeesalal ma sama kër baay gi sëñ Cheikh ni ko noo ko bëggee mane naa ko noonu dinaa ko ànd ak dongo yi bëkk démb bi sëñ Cheikh Mbacké Fall antungu na di wax ndax moo fi loxo mook sëñ Mbacké Fall sëñ Gunda nee na ma def nañ 32 millions te dinañ ci defar lu ni toll fekk 100 millions bu maçon bi dee laaj xaalis ñu di ko jox xaalis kon bu ngeen leen njaboot ak sëñ Ablaye Fall Ndar jaar ko ci sëñ Modou Ablaye ñëw ci sëñ Cheikh Bintou bi nga xamante ni moo doon baayam te manqué wu ko ngeen ñëw jël si ay kaddu fekk fi sëriñ si la Baye Fall dina sawar lool ci wax ak yéen sëñ Cheikh ndigal nag maag dongoom yi toog ak ñi taxaw ñoo yem ci moom dañ koo bëgg sopp ko mu dox ñu dox topp ko day jàmbaar ci tool yi di jàmbaar ci xam-xam di jàmbaar ci alxuraan di jàmbaar ci bëgg bokk ak di ko dox baayam yëpp ko gërëm ndax lan baayam dañu taaw mu topp sëñ Moustapha Seng ma doon ab taaw sëñ Moustapha yàlla na ko yàlla doon leen yàggu fi ba mu joxee lenge yi sëñ Cheikh ndigal mu ànd ak rakam ak i doomam rëgët waar wi yóbbu ko foo xam ni bu sëñ Cheikh Fall Baye góor jël si woon jërëjëfam yombul woon ngir fa mu nekk na sori kaw waaye dinañ sëñ Cheikh jërëjëf ba dongoom yi ak rakkam yi ak doom yi ñëpp dégg ko sëñ Cheikh moo sagal sëñ Cheikh Fall Baye góor moo ko bëgg moo ko topp moo ko xamle dafa am ay daayira lu man ñeenti daayira bu na ñëw jépp la juróom fukki junni ñii juróom benn fukki junni man leen yii daayira du daayira yi sëñ Cheikh Fall Baye góor daayira yi sëñ Cheikh ndigal la ndax ñii sëñ Cheikh doonu leen
rajaxam ji muy def ci yàlla kurusam yi mu takk te jëlee woon ko ci sëñ Mbacké Madina moom la ko gone yi toppee ak baatinam mu gawe fi daayira yoo xam bu ñëpp daje woon indi fi 100 millions sëñ Cheikh daa yokk yoonu Baye Fall waaye wàññiwu ko ndax lépp ci mbooloo mi ko topp doonu leen ci baayam xoromam ak baaxam woyofa bi yóotu gi mu leen di yóotu yitte ji mu leen may moo ko boolee gone yi gone nag ak jigéen dañuy topp ku jëm ci sunu borom ndax gone amul bàkkaar jigéen ñu ndaw amul bàkkaar ñoo ngi ñaan mu yàgg fi te wér maa ngi ñaanal sëñ Cheikh Bintou yàlla na doon baayam di baayam doon baayam asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jégalu nag ci nii mu demee ndax ñun ci ndigal rek la ñuy nekk te lu dikk rek jekk nan moo tax nii image bi tëddee ñu jégalu ko ñëpp wax ne waaye daal ñu ngi ci waañ wi fekk fii soxna Ndeye Fatou Mbaye suñ ko tuddee rek mel na ne tudd nañ jëwriñ ñëpp soxna yaa Awa Diaw ak ku mel ni soxna Daba Seck yaa Hélène Diop a ngi nii waaye ndaraw jiyee ngi nii suñ ko tuddee rek tudd nañ soxna yëpp waaw mère Diagne moom nga xam ne mooy waajuru Serigne Djili Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall suñ ko tuddee rek mel na ne tudd nañ doomi Serigne Cheikh Ndigal yëpp tudd nañ leen tudd nañ seen waajuru jigéen siyaar leen jox leen seen wàccuwaay ndax ku ci nekk rek na nga laxasoo woon ba jur ay sëppent ba tey ñuy ay mukallaf ci biir kër Serigne Cheikh Fall Baye góor noonu lañ laxasoo ba tey di liggéeyal ku tedd ki di sàkku ngërëmam kon ñoom ñi ay jàmbar lañ ay ñëy fàkk tëdd lañ te ñaari weeru yàlla ñi ngi togg di yàq di jox Baye Fall yi ñoo yóbbaale ña nekk Touba ña nekk Touba Sam ña nekk Darou Sam ña nekk Touba Fall Belel fu mën a nekk te ñëwoo ci ndigal li ñu nekk fii yóbbaale nañ leen ndax liggéeyal yàlla noonu rek la tëddee waaye ñi ngi tudd nag Serigne Cheikh Serigne Ndaraw Jéey suñ ko tuddee mooy kii feggoo sama càmmoñ mooy jëwriñu Baye Fall yëpp ci waañ wi ku fi nekk rek di togg ci góor mooy si jëwriñ waaye jigéen ñëpp sax dañoo far topp ci moom ñu ànd bokk ndey bokk baay di liggéey ne ci toolub yàlla bi kon ñu ngi jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar moom Serigne Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Fall yebal fi ñi nga xam ne mooy waa Ndar Fall TV ngir liggéey bii ñu mën koo jël mën koo jàllale ba ñëpp a xam ne Serigne Cheikh Ndigal fa mu laxasoon di liggéeyal yàlla ba tey moo nga fa kon ñu bàyyi Serigne Ndaraw Jéey mu jël ci kaddu su noppee ñu bàyyi soxna Ndeye Fatou Mbaye moom mu wax ci kaddu soxna yëpp muy ñi ne ci wàññu di liggéeyal yàlla ci keppaaru Serigne Cheikh Fall borom ndigal Ndaraw bismillah. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi siyaare ñëpp ñu nuyu ku nekk ci turam ak santam waaw di màggal ñëpp di warmaal ñëpp waaw di leen sant nag te seen teewaay fii ci kër gi ndax moom waaw ab ndigal moom buñ ci nekkee moom waaw yoonu mu daal koy dox la ñeel te ñu ngi ci ba léegi waaw xam nañ fi yàgg loolu nag waaye ñu ngi fi daal di nekk tënku ci ay mbiru sëriñ bi rek waaw di seet waaw nu mbir mi rafetee rek ñu ne ci waaw takku du jëf waaw ànd koog sikkar waaw loolu daal lañ fi ne nii daal di seet daal waaw na mu doxee rek ñu ne ci yaa ngeen def jërëjëf asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar di siyaare sëñ Cheikh Bintou mi leen fi yebal di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi di wér man nag sama xalifa dafa toog muy soxna Waray Jaañ mii léegi dama bëgg mu wax ci turu jigéen ñëpp waaw soxna Waray kàddu gaa mbokk auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim bu wér a wér ñu ngi sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu booleeg sëñ Cheikh Ndigal muy gaynde Xelkom bi di ko sant bu wér nag di leen sant yéen ñi it ñun dey amuñu kenn ku dul Cheikh Ibrahima waaw ndax ku moomu sa bopp moom alal jàmbur nga rek waaw lii mooy suñu waree liggéey ba dee rek waaw ñuy ñaan yàlla dund ba sëñ Cheikh Ndigal Fall jébbale caaba yi ñu sumbaat leneen te kenn bañ a wuute ñëpp fekkee ñuy sant ñëpp nag ñu sant ñëpp jazaka laylay faali lala jazaka maam Cheikh Ibra Fall fa laylay lala jazaka laylay faali lala jazaka maam Cheikh Ibra Fall jazaka joyatu nu bayub góor borom ndigal Fall mat na bay jazaka naru yaay Daba Njaay fa laylay lala Ibra Fall
nu Seex Baayub góor fa la ilaha illallah jazaaka la ilaha illallah jazaaka maam Seex Ibra Faal la ilaha illallah jazaaka noo ngi ñaan delluy ñaan borom ndigal faal yàgg fee jazaaka yim nu Seex Baayub góor fa la ilaha illallah jazaaka la ilaha illallah jazaaka maam Seex Ibra Faal la ilaha illallah jazaaka Bamba ji ba muy door ba ñi danu noon du sore jazaaka Sëriñ Seex Baay Faal fa la ilaha illallah jazaaka la ilaha illallah jazaaka maam Seex Ibra Faal la ilaha illallah jazaaka ñi ne woon du sore seeni taw faal jébbaloo jazaaka Sëriñ Seex Ndigal Faal fa la ilaha illallah jazaaka la ilaha illallah jazaaka maam Seex Ibra Faal fa la ilaha illallah borom Ndigal Faal yàlla na fi yàgg lool jëwee yàlla na àggale jàmm Faal Njaga Yaaram ba ñu jébbale caabi ñu jébbaloo ca Masaalikul Jinaan barke maam Xadi Lo barke yaa Daba Njaay salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi ziar di màggal di ital ziar bi Serigne Cheikh Fall borom ndigal di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal mboolem ku fi nekk taalibe yi yëpp gudd fan wér gi yaram doole Serigne Cheikh Fall borom ndigal di ñaan liggéey bi tamit ñu tàmbali ko bisimilahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin barki borom ndigal lépp lu ñu xam ñu ngi koy sàkk ci liggéey bi rek ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mataleel ñu ko ak doole poos barki borom ndigal Fall wasalaam yaa ngi jëf waaw joxal yaay Faly Diop ñu ngi leen di ziar bu baax ñu ngi ziar Baye Fall yi yëpp di ñaanal sëñ Cheikh Fall borom ndigal mu yàgg loolu te wér di ñaanal Baye Fall yi nag sëñ bi dafa leen doole poos ak jàmm ak xéewal bi yaa barke Cheikh Ibrahima waaw di sant nag bokk taalibe yi ñu bokkal liggéey bi yëpp boobu ba léegi ñu ngi jàpp Baye wi ñu ngi sant bu baax alhamdulilah jaajëfati ñu ngi nii rek di sant sëñ Cheikh Fall roxoy ndigal di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér barke sëñ Cheikh Fall tàmbale nañ ko ci bisimilah boo ko yeggale ci alhamdulilahi rabil alamin ñu lañ koy defee saa su ne ñëw xëy di ñëw ci waar wi di ci nekk ba ngoon jot ñu dem ñibbi daa lañ ko yàgg teewe doole sëñ Cheikh Fall yàlla na ngay maam la ilaha illallah yaram yàlla na ngay maam la ilaha illallah yaram Cheikh Baye Fall borom ndigal la ilaha illallah yaram Cheikh Baye Fall borom ndigal dun bi dafay jeex nit ñi bee yaram yàlla na ngay maam dun bi dafay jeex nit ñi bee yaram yàlla na ngay maam alaxira faal kër ku waar yaram yàlla na ngay maam nanu ca faal yóbbu faa yaram yàlla na ngay maam man nga ndey faal man nga baay yaram yàlla na ngay maam man nga jaam tee ngay rëmmoo yaram yàlla na ngay maam laylawal lila yaram yàlla na ngay maam laylawal lila yaram yàlla na ngay maam laay faal loolo yaram yàlla yàlla na fi borom digal yàgg ndong ngay yàgg ñu leen di siyaar nag dafa egg incha allah ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mbaaw doole Cheikh Modou Moustapha Fall waaw di ñaan nag li ñu sumba li sëriñ bi sumba ñu ànd ceeg moom yaakaar ka ànd ceeg moom mu xool ñu ci digal lii ñu nekk ceeg moom mu mottali ko ba jébbal sëñ Moustapha Mohamed caabi yi wasalaam Yeah.
law toobatum nee na weddi gëm weddiwaat gëm yàlla loolu du nam may la mayaan la te sotti ko bon bien boo jiiree sotti waaw du ci kii rek kii rek man kay maa ngi taxaw man xam nga ma wax toujours bu jekk rek ma def alal nee na ma dama bëgg dem muy lu leer de waaw nee na ma dama bëgg dem Daaru Muxti ma fekk ko Daaru dégg na sëñ bi
gàddu gaa bis may ko. sama ndey sama muuni français yéen a ma ko jox. Thank you.